ñàkkee teggiin suñu borom yonent bi waxaat ci beneen xadis boo xam ne Anas moo ko génnee mu ne yàlla de màggal na kaabaam gile waaye benn jaam bu ko ak texe di ak mbon jàppoon ba mu mabbu kaaba gi def ko doj pari doj gannaaw si ga mu lakk ko li bàkkaaram ba di rëy rëy moom mi fekk kaaba gi yëpp mabbu ko tasaare ko jël dojee lakk ko ni bàkkaaram ba rëyee ba jullit ñi bu ñuy julli duñ xamati fuñ jublu bu ñuy ñaan duñ amati fuñ jublu kooka la bàkkaaram bay rëy mu xotti xormaay nitu yàlla xotti benn xorma ci nitu yàlla yi moo gën a garaaw ki toj kaaba gi lakk ko def ko pari doj kon ndeke kaaba ak yàlla gi li muy xormaay xorma ak li muy foor ak li muy màgg nitu yàllaa ko gën a màgg téeméeri junne yoon moo tax yonent bi ne inna allaha sharafa alkaabata wa azamaha walaw anna abdan hadamaha hajaran summa ahraqaha ma balaga jurumu man istaxafa bi waliyin min awliyaillah kon ngeen bàyyi xel ne kon gaay yi yàlla yi li xew ji jamono man naa tukkal àdduna nitu yàlla ko màgg nga di ko saboté dugg ci biir internet yi di ko xas dugg ci di jéem a yàq deram di jéem a yëkkati lu yëkkati ko hut di jéem a daani lu yëkkati ko ngir ak pangatam àdduna mu soof mi ak ngir ak barke bu bon buy sonale bile ak ngir ak darajaak ñala topp loola mën na laa toroxal ci lu gaaw a gaaw ba yonent bi waxee li benn arabi yu taxaw ne ko waman awliyaullah ñan ñooy waliyu yàlla yi yonent bi ne ko al muminuuna kulluhum awliyaullah gaa yi yàlla yi daal ñi gëm yàlla pire boo ca gis kooko waliyu yàlla la imaam Saafi gën koo firi ne gaa yi borom xam-xam yi man xal quran di ko jëfee buñ dut waliyu yàlla xamut waliyu kon nañ xormaal gaa yi yàlla yi fonk leen màggal leen te xormaal leen te xam ne nitu yàlla boo ko weddee mbaa nga weddi karaama yu màgg ya leen yàlla may nga weddi ab yonantu ñoo xam moo nga weddi mu'jiza bi yàlla defaloon ab yonantu bi ñoo xam ndax mu'jiza yi bu ñuy yaay seen doom ya mooy karaama yi yàlla jël karaama yi jagleel ko waliyu yi jël mu'jiza de jagleel ko yonantu yi moo tax ab yonantu lépp lu mu def muy mu'jiza loola ab waliyu mën na koo def ñu tuddee ko karaama li leen di wuutale rek mooy yonantu ba sañ naa sampu ndënd bàkku ñëw leen ku ko mën na nga def waaye nag ab waliyu du sañ a sampu ndënd ne maa def lii ku mën na nga ko def waaye tamit karaama duhut lu ñuy togg day xëy rek ñoom kon loolu la wuutee moo tax yonantu bi taxaw sampu ndënd ne alquran a ngi nii yàlla jaaral nañ ko ma ko mën andil fal yaatu bi hadisi misli mënuñ dara waaye nag ab waliyu bu defee karaama du sañ a wax ne maa ko def déedéet te gis nga saa yoo weddee benn karaama ci karaamaay waliyu yi weddi nga lu ëpp ñaar téeméeri aaya ci alquran ndax li koy tegtali ci alquran ci karaama ëpp na ñaar téeméeri aaya waaye boo weddee benn karaama ci waliyu yàlla yi weddi nga lu ëpp juróomi téeméeri xadis ci xadis yonantu bi ndax xadis yi ñëw di tegtale karaama ci maanaam gaa yi yàlla yi ëpp na juróomi téeméeri xadis moo tax kon weddi gaa yi yàlla yi ak weddi seeni karaama yi du lu simple te xew na léegi lool ci internet yi xew lool ci réseaux sociaux yi ñi xamut nekk ca di sos rek di yàq deru gaa yu baax yi kon nag saa yoo weddee karaama bi yàlla jagleel gaa yi yàlla yi weddi nga lu ëpp ñaar téeméeri aaya ci alquran nag ku ci weddi wenn xaraf boo dexee dem safara weddi nga lu ëpp juróomi téeméeri xadis ci xadis yonantu bi ku ci weddi benn baat boo dexee dem safara moo tax aaya yooya nga weddi bokk na ca aaya bi yàlla di wax sootul kahfi wala bisoo fii kahfihim 300 sinina
wasdaadoo tisaan xam nga loolu karaama mënu koo paase le ku sax ci benn place lu ëpp ñetti téeméeri xat ci boo ko jëlee ci samsiya mat ñetti téeméeri xat ci xamariya wala ëpp ñetti téeméeri xat ci xamariya mat ñetti téeméeri xat ci samsiya ànd ak loola lépp seen yaram wa dara soppeeku hut ca ñu jugaat yore seen monnaie ba na ña ngay dem di jëndi lu ñu lekk loola karaama mënu koo paase te ka ko def duhut yëpp yonantu ña ko def duñu yonantu naka noonu timit yonantu yàlla muy Sakariya mi yar yonantu maanaam sayyidatuna Maryama te saa yu ñëwee fekk ko ci xurfa bi mu ko yaree meññant jamonoy noor ci jamonoy nawet ba alquran ne kullama daqala alayha Sakariya al-mihraba wajada indaha rizqan loola karaam mënu koo paase te ka ko def yàlla jaarale ko ci loxoom ab wëliyatu la di sayyidatuna Maryama duhut yonantu waaye moom mi timit am doom wéeru ci tàndarma goo xam ne ëkk la gu wow mu mujj sëq ca saasa meññi ami doom mu witt ca ba alquran ne wuhusi ilayki bi jisrin naxlati tasaqat alayki rutaban janiyan loola karaamatu mënu koo passé suratu Maryama aya 25 waaye timit gis nga ko boo demee imam Qurtubi yu mu ne datt ak tàndarma ga dafa wowoon ba maanaam xar yeeg bëy yi dañ ci daan ñëw di xasanu ak nag ya waaye tamit karaamatu gële yàlla feeñal ca Asif nu Barxiya nitu yàlla ku mag ko ku àndoon ak yonentu yàlla Suleymaan ba mu ne kan moo may indil gàngu naay ak Balqiis gi mu taxaw ne ko wa qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka ala kulli xaal mu wax ko loola mu andi ko ca noona mu waxee woon ko ala kulli xaal loola karaamatu mënu koo passé gàngu naay goo xam ne moo raw Amérique ak Sénégal nga mën koo indi ci xëf ak xippi dëgg-dëgg loola karaam mënu koo passé yëpp boo weddee nitu yàlla weddi xaale nga aayaat yi la yëpp nga xam ne dafa ñëw di tegtale loola Ibnu Hajar moo ko wax naka noonu tamit weddi xaale nga sax aaya ji yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan suratul anfal aaya 29 weddi nga ko waaye weddi nga ci hadis yonantu bi lu ëpp juróomi téeméeri hadis yooyu bokk na ca hadis bi yonantu bi ne laqad kaana fii man kaana qablukum min al umami unaasun riwaaya bu ne naasun muhaddasuuna min xayri an yakunu anbiya fa in yakun fi ummati ahadun fa innahu umaru Buxaari yu mu indi hadis bi ak muslim yonantu ne ñi leen jiitu woon amoon na ci ay nit ñu doon solo ñi xam li xew carrément te booba ñëwagut te lañu leen di xamal di leen ko informer ñëwagut mun na ñooñu su fekkee xam nañ ci sama xeet bii Omar ibn Khattab moom la Omar ibn Khattab ca la bokk moo tax Omar daana wax lu ñëwagut bu ñëwee dëppoog na mu ko waxee woon yàlla daan la ko gisloo distance bu sori ci lu jege taxaw na bis di xutba ci minbaru yonantu bi taxaw di wax ak saariyatu góor googu jiite woon ñàngal ba ne ko héeg leen ca kaw doj wa ay noon a ngi ñëw bëgg leen a wër te buñ leen wëree ndomba rek ngeen torox ku bàyyi ak fogoru da nga torox saariyatu nekk ca maanaam nahawit na mu soree Omar nekk ca Madina téléphone amut WhatsApp amut mu taxaw wax ak moom foofa mu koy dégg ba mujj yéeg ca kaw montagne ba yàlla dogal mucc ca noon ya mi ngi mel ni ku taxawoon fii di xutba ci grande mosquée taxaw jàkkaarloo ku nekk Amérique nga ne ko héegal ci kaw doj wi noonu yaa ngi leen bëgg a wër xoolal loolu kooka kon xam nga ne yàlla xabal na ko ca gisam nga de waaye borom nopp yooyu dégg ko yàlla xabal na ko ca déggam nga de yàlla xamee lépp ku mu xabal ak dégg nga dégg ku mu xabal ak gis lu mbir mi xudu xërëxe nga gis ko kon nag soo weddee karaamatu ci gaay yi yàlla yu baax yi le weddi xaale nga xadisab yonantu bile mu wax ci Seyduna Omar waaye weddi nga timit tabaarakallaahu li ñu solo jëlee ko ci Abdullah ibnu Salaam mu ne Seyduna Ousmane guddi giñ ko rey moo wax ne yonantu bi feeñu na ma ba ma feeñoo ne ma axasaruka ndax dañ laa gaw yaa Ousmane fa qultu naam bi abi anta wa ummi mu ne ma in chita nasartu alayhim wa in chita aftarta indana fa qultu bal aftiru indakum waaye nag ca bëccëg booba lañ ko rey njëkk jant bi so weeru koor la xoon yonent bi ñëw ne ko dañ laa gaw mu ne waaw
mu ne ko bu la neexee ma dimbali la ci ñi la gaw léegi nga mucc bu la neexee ma bàyyi la ñi rey la nga dogee ci man maak Aboubacar Siddiq mu ne ko àdduna bu nëx bi soxlaatuma fi dara ba cëg ak keroog la ñu rey Seydina Ousmane ba dagg loxob soxnaam fekk muy jàng alquran moom Ousmane a suratu Baqara ba ci aayab fa sa yëkk fii ka humullah ñi rey ko ba dagg loxob soxnaam boo weddee karaama rek ci gaa yi yàlla yile moo xam nga dàqal ko Cheikh na Tidiane mbaa nga dàqal ko Cheikh Omarul Fuutiyu mbaa nga dàqal ko Xaadimu Rasul mbaa nga dàqal ko Alaaji Abdoulaye Niass mbaa nga dàqal ko Seydil Haaji Malick ak gaa yu mel ni ñoom su boobaa weddihaale nga juróomi téeméeri hadis yile ak lu ko xëpp ci yonent bi te yémale tuddal bokku ca weddi nga lu xëpp ñaar téeméeri aaya ci alquran te yémale tuddal ci lenn ci aaya yooya bokku ca jàppal ne mu'jizatu karama ñoo bokk baay lu ñu tuddee xarqul aada rek moo leen jur mooy lu baax xamutoon baax xamul nit kuy naaw ci asamaan si xamul nit kuy dox ci kaw ndox mi xamul nit kuy lekk safara lu mel noona bu génnee ci loxob kuy xoote ne yàllaa ko yónni ñu tuddee ko mu'jizatu ndax dafa lottal xeetam wax ni mu ko mayee woon Moussa mu sànniw xet mu nekk di ab jaan nam ko mayee woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu indi téere bu lottal ñëpp ak nit ñi liñ mën a xewil ak liñ mën a xewil dara mënuñ ko ca nam ko mayoon yonent yàlla Ibrahim ñu sànni ko ci safara mu mujj safara wa fay waaye ba ne yàlla na qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim ñu ko may yonent yàlla Isa mu dekkil ku dee fekk jàngoro juddoo xaale yëpp mu mën koo faj gumba gu juddoo xaale ak barasak ya ko niru ba fekk ku dee ci biir bàmmeelam mu wax ak moom mu dekkil ko yooyu yëpp yàlla mi ko mayoon ñooña moo ko may gaay yi ma tuddal la su ko defee kon nag loolu mooy mu'jizatu waaye nag buñ ne karaamatu nag moom mooy lu yàlla feeñal ci loxoom nit ku baax ku sell fonk alquran fonk ay waajuram fonk julli fonk nit ñu baax ñi fonk taqoo laab fonk jaamu yàlla ba yàlla takkal ko garaat def ko garaat ak wilaya mu takkal ko xabal ko lu mu xabaloon ñu bëri sañal ko lu mu sañaloon ñu bëri manal ko lu mu mënaloon ñu bëri ma muy feeñal loo xamee ne nii ku ko gis xam ne lii may la def ko nag ngir ak dëgërale ko ak hóoluloo ko mu nekk loo xam ne mbiram boppam la waaye du lu muy ñëw di ko wan xeet yu mbaa lu muy préparé ak yooya wan ko ne ko daal fi nga tegu ci yoon yi bokk wàccul da nga sori de yaa ngi ci yoon de kuy dox ci yoon wàccoo ko nag da nga sori su ko defee tamit loolu la ko koy wanal yàlla wanal ko loola loolu nag ñu tuddee ko wilaya ndax comme suñu réew mi sax ak ci ñu réew yi léegi-léegi nit liggéey ca ba ñu garaat ba am garaat ñu ne kii kat général la wala ñu ne kii lieutenant la ñu dem ba ne kii kat am ministre la kii sénateur la ñooña wala dem ba ne kii kat ab juge la kii kat nangam la te ñooña kat koo ca ñàkkee teggiin dana wuute koo ñàkkee teggiin ak ko xamul garaat booba mu wan la ko léegi sañ a jëflanteeg yow waaw kon nag ku liggéeyal yàlla ba yàlla takkal la garaat ku la ñàkkee teggiin yàlla jëflanteeg yow ndax ñii ma wax la ku leen ñàkkee teggiin réew mi jëflanteeg yow kenn mënu ci dara doo ca mucc kon tamit yàlla gaayam yi de boo leen ñàkkee teggiin moom mooy mujj tamit jëflanteeg yow bu jëflanteeg yow nag doo ca mën a mucc da ngay mujj torox kon nag nañ ca bàyyi xel xam ne loolu rek la muy lu yàlla jagleel leen ñoom gaay yàlla yi waaye nag lu mel noona bu feeñee ci loxol koo xam ne ab kàccoor la dañ ko tuddee istidraaj yàlla ko jayee mu cay lagar-lagar rek bu dee dem safara moom la alquran ne sa nastadrijuhum min haythu laa ya'lamuuna kon lii moo séparé diggante karamatu ak diggante mu'jizatu ak diggante istidraaj karamatu lu sax la ci alquran wax naa la ko lu sax tamit la ci sunna lu sax la ci dëppoo borom xam-xam yi waaye nag yàlla moom ku na ma dem safara moo lay waxloo mbaa mu jëf loola lu la yóbbu safara comme ni ku war a dem aljana moo lay jëfloo mbaa mu wax loola lu la yóbbu aljana
moo tax mbër mu mos a samp ña ca war a dem safara yëpp moo leen di xiirtal ca mbër ma ne dëkk leen ko donte bu ngeen ko dëkkee da ngay ni daanu tamit dëkk leen ko rek looloo waral bi mu sampee yonantoom yile yonantu bu ci nekk yàlla xiirtal na ab noon bu taxaw dëkk yonantoom ba mu yonantoom jamono jooja donte dafa cee jëlee ab jël bu ko yóbbu safara tamit dana ko def moo tax aadama la njëkk a samp mu nekk di mbërëm yàlla iblis xiirtal ko ne ko demal nga dëkki maanaam yàlla ci dogalam mu jël iblis mu ñëw dëkk aadama waaye gis nga ko fu mujj torox na rek dara mu gën a bokk ci ñi ñi war a mbugal ëllëg mu bàyyee ko ca samp yonentu yàlla noox bam ko sampee jël nitam ñu bon ña ne leen dem leen ngeen dëkk ko yéen ñëpp dem leen ngeen bëreeg moom xamuñ ca ndam ñëpp torox nañ dem safara moo tax mu ne rabbi laa tadar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran mu tampati yonentu yàlla daawuda ne ana jaaluuta demal nga dëkk ko mu gën a torox dem safara dëkk samp suleymaan samp saxru ne ko dugal nga dëkk ko torox na dem safara samp yonentu yàlla Iisaa samp buxtu nasara demal nga dëkk ko donte yaay daanu samp yonentu yàlla ibrahim jël dajjaal nit ku bon kooka di Namruud ku bon kooka mu taal safara da koy lakk muy mujj safara samp yonentu yàlla Muusa jël Firawna ne ko demal nga dëkk ko muy mujj torox ba des ca géej ga war a dem safara ëllëg samp yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bam paree nag wax Abu Jahlin Walid ibn Mughira munaafiquuna ya gaayu bon ya te dem leen ngeen dëkk ko ne ko dëkkoon ñëpp daanu nañ war a dem safara moom la alquran ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatina al insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufal qawli beneen aaya ji mu ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimina mujrimuna mooy shayatina insi rek wal jinni ñooñu mooy mujrimuna ñëpp torox nañ lu ko waral yàlla bala laa takkal garaat fokk mu xiirtal mbindeef yu bon yi sa kaw loola mooy yokk sa garaat di la yéege ñëm xiirtal ci sa kaw loola moo leen di dékaraate mu leen di yéese moo tax munul ñàkk moo tax ku la ëpp garaat ci gaay yàlla yi ëpp la noonu ëpp la timit ay loraange yonent bi waxal na ko boppam nee na ki ëpp ci gaay yàlla yi cër moo ëpp ay nattu ak ay lor yu baxee ko ca gaayu bon moo tax moom mi moo ëpp garaat ci mbindeef yi waaye liñ ko lor lu duñ ko kenn tuumaal nañ ko ne sàcc la moom yonent bi lu ko gën a bon keroog xare Badar benn mbàjji bu xonq buñ xool gisuñu ko am ñu wax ne yonent bee ko jël ba yàlla mujj miimal ko ne wa ma kaana li nabiin an yughalla wa man yaxlul yaati bi ma ghalla yawmal qiyaama tuumaal nañ ko ne njabarkat la ba yàlla ne duhut njabarkat tuumaal nañ ko ne dof la ba yàlla mujj setal ko ne wa ma saahibukum bi majnuun ñu tuumaal ko ne buxaaba la yàlla ne duhut buxaaba tuumaal nañ ko sax ne dafa nay tuumaal nañ ko ne benn nopp la am waaye loolu lépp luñ ko wax muy lu ñaaw rek yàllaay mujj dàq loola kon daana toog moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne maa uziya ahadun bi maa uzitu fillah mu ne liñ ma lor ci yàlla xamul benn mbindeef muñ ko lor nañ ko ci kàddu lor ko ci jëf daane ko ci kàmb xaañ ko dammoo ab sellam lépp ci loru jëf lor ko ci kàddu wax ju bon fa mu gën a ñaawee ñi tibb ko teg ko ca deram ba moom yonent bi naka noonu tamit gaa yu baax yi jaar ca yoon wam jaaroon fokk tamit ñu yëkkati lu bon rek jëmee ko ca ñoom amul kenn ku baax ku ca mucc rek ngaa baaxut waaye boo baaxee rek mënoo cee mucc jëlal saxaaba mi par benn jëlal
Abdullahi ibnu Subayru jaamab yàlla bu baax booba baaxoon lool mën a julli ragal yàlla bu rukkee balaa siggi bu siggee balaa sëgg buy jàng alquran ñëpp daaru gaaya ne innahu muraa'in dafay ngissal rek benn bis rek mu root sujjóot ñu sotti ca kawam ndox mu tàng jir ndox ma ñëw ñori bopp ba ba ñori xaale deru xar-xaramam ba waaye fekk na sax moom yëgut ko ba mu sottalee ci julli ga lañ ko solo ba mu paree lu mu wax dafa ne xafarallahu lahum ma faalu waaye ñi de yal na yàlla jéggal leen ci lu bon lii ñi def ma waaye mu sax ab diir di yëg méttitu bopp ba nim génnee àdduna yëg na méttitu xar-xaram ak méttitu bopp ba moo ko génnee àdduna kon loolu ku ca man dara jaamab yàlla boo xam ne jàpp njàmburam dundam lépp allahu akbar asalaamu aleykum kooku sell maandu jub di julli sujoo rek defu la dara waxu la dara nga jël ndox mu tàng sotti ko ca boppam ba mu ñori xar-xaramam der ba ak bopp ba waaye taxul mu yëg ko ndax boo xasee xam caf nga ak jaamu yàlla dootoo yëgati métit feek yaa ngi dégg kàddu yu ñaaw mu lay métti sa caf nga ak jaamu yàlla des na waaye loola nga koy def ko suukar rek ba mu xam jàmm maam Khalifa góor ak yàlla gu tedd ga dafa daan wax ne ku rey say noon dootoo deseti kenn ku rey say noon dootoo deseti bokk kon nag buum la jaral ñi wax la lu bon ba nga ñaan yàlla say noon baa nga wax leneen lu bon daana wax ne inna lii uswatan in sabbani ahadun bi cheyqi wal Mustafa al muxtaari lil alam mu ne man yonentu bi laa jël muy sama royteef lu ma waay mën a wax ci lu bon bànneex laa koy soppi ndax man yonentu bi laa koy royee te muñee ko kon la dal Abdullahi ibnu Subayru moo ko dal moom tamit ba ko gaa yi waxee wax ju bon jile dafa ne yàlla na leen yàlla jéggal jëlal ibnu Omar nit ku baax kooku ku tedd kooku ibnu Omar amoon na noon boo xam ne maanaam dafa ko daan ayibal di ko foyee saa yu ko rombee waaye rek mu ne ko yàlla na la yàlla jéggal jëlal ibnu Abbas mu baax moomu nga xam ne wa kaana li ibnu Abbas Naafix ibnu Azraq amoon na waaju ñaa wax Naafix ibnu Azraq ku bon kooku dafa ko daan lor yëgg na bon di ko jëmee ci ibnu Abbas boo waxee mu ne yu fassirul qur'ana bi xayri ilmin dafay firihal qur'an te du ko tegul ko ci benn xam-xam ci ibnu Abbas mi yonent bi waxoon ba mu ñëw maanaam mu ne ko ŋaal mu ñaan tafli ca gémmañam nga ne yow yàlla nga ko déggloo taawilu alquran mu waaj yi di Naafi wax ko wax yu bon kon li xew léegi ci réseaux sociaux yi du lu bees wax ju bon goo ko gis ñu jëmale ko ci kilifa wala tey ñi nga xam ne dañuy parparloo ci tariqa mbaa ñuy parparloo ci sëriñ mbaa ñuy parparloo ci ay nitu yàlla duut lu bees yàlla boo waree torox fokk mu jaar la ci yoon wooy torox yàlla boo waree yéeg war a tedd fokk mu jaar la ci yoon woowa kon nag yoon woowa la gaa yu bon ya jaaroon démb ba tey tamit ñi nar a bon nekk ñu bon ci ji jamono bi yoon woowa rek lañ jaar dara beesu Ibnu Abbas mile yonentu bi ñaane lile nit a ngi taxaw ne day firi alquran tegul ko ci benn xam-xam kon boo demee ñi lay ayibal ci lu mel noonu muñ ko Saad ibnu Abi Waqaas mu baax mooma xamoon nañu ko réere ca Kuufa daan ko lor te kat moom mile yonentu bee taxaw seedeel ko rappel na ko aljaana nga jëm carrément la ko boole ci fukk ya war a dem aljaana waaye ñi ñëw taxaw di ko lor di ko wax ju bon ba mu tawat ay mbiram jëmee ko ci Omar ibn Khattab ñu ñëw ne ko waa ji ni muy jullee baaxul julleem gi baaxul waa Kuufa ñëw ci Seydina Omar ne ko waa ji nga ñu muy Saad ibn Abi Waqaas julleem baaxul dafa gaaw ba xëpp rukkoo ya matul sujjóot ya matul wax ju bon taxand ak loolu lépp yonent bi moo ko seede ne aljaana nga jëm waaye timit xamul ku ñu lorut ahlul bayti lañ leen lor rawatina Seyduna Ali nit saaga na ko di ko saaga ba ci kanam mu taxaw ne ko ña nga jëm ca mbooloo ma saagaal li nga may saaga bala ñoo xegg ca ñoom buñ ca xeggee rek gaa yi lor la
def nañ ko Xasan def nañ ko Xuseynu lor leen a tax sa Xasan mile tabaarakallaahu gis nga ko ki ñi ray Karbala muy maanaam Xuseynu ak Xasan kii jabaram moo ko jël tooke ko di jaadatu ñu ne ko boo ko Yasiid da ko wax ne ko boo reyee sa jëkkër jile ma takk la jox la junney libidoor cere ju forox ji gënal ko cere ju foroxut ji ndax cere bu foroxee rek bëri weñ waaye nag mbooloo mu bëri maag xalal ji nga xam ne moo wër Yasiid ngir cere ju forox gënal na jëkkëram maanaam jëkkëram ju tedd ji bokk ci waxambaane xal jana ya tax maanaam mu jël soow def ca tooke jox ko soxnaam borom këram mu naan ko génn àdduna ñëw ci Yasiid ne ko ray naa ko takk ma ta nga jox ma junney libidoor mu ne ko naa la jox junney libidoor yi waaye nag du ma la takk ku mën a ray sa jëkkër ku la takk tamit nga ray ko kon lam doon bëgg di ko jëloon cere ju foroxut di ko jëndee cere ju forox ngir rek weñ yu bëri ya lam bëggoon xamu ko te lam doon carte perte na ko kon loolu lu ko jar waaye tamit gars yi yàlla yi noonu lañ continuer di leen lor ku baax muccut ca boo ma toppee suba ma jëlal la ku mel ni Abu Hanifa liñ ko lor imaamu Malik liñ ko lor imaamu Shafi liñ ko lor di ko wàccee ba xet ci tey suñ mag ñu baax ñii këll-këllee ci réseaux sociaux yi te ñi koy def ni ci ëpp financement rek wane ñi leen di dugalal ne ñi ngi liggéey lii lañ leen defal tax nga bindi téere wan xas mag mu baax mu tedd xanaa war nga am gàcce de bindi téere ci Cheikh Omar bindi téere xas mag mu baax mel ni Alaaji Abdoulaye baa nga xas njabootam gu tedd gi mel ni maam Khalifa xas ku mel ni Cheikh al Islam xas ku mel ni Serigne Touba te yow ma koy def buñ la laajee loo wax ci Abi Jahlin ana téere bi nga def ci Abi Jahlin nga xulli say bët ana téere boo def ci Walid ibn Mughira nga xulli say bët boo def ci Ubay ibn Xalaf mi doon xeex ak yonent bi nga xulli say bët xam nga ne yàlla taxut de financement rek a tax loola gàcce la de maam Khalifa ne halla badata qablahu bi nukuri ala Abi Jahlin raisil kufri thumma tura musanniyan bi ibnil Xalaf abil maqtuli haqqan is-sadaf jar na baxi xel kon nag yooyu yëpp boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow insha allahu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñàkkee teggiin suñu borom. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.